هذا وإن درر البيان وغرر البديع والمعاني تهدي إلى موارد شريفة ونبذ بديعة لطيفة من علم أسرار اللسان العربي ودرك ما خص به من عجب لأنه كالروح للإعراب وهو لعلم النحو كاللباب وقد دعا بعض من الطلاب لرجز يهدي إلى الصواب فجئته برجز مفيد مهذب منقح سديد ملتقطا من ضرر التلخيص جواهرا بديعة التخليص سلكت ما أبدى من الترتيب وما ألوت الجهد في التهذيب سميته بالجوهر المكنون في صدف الثلاثة الفنون والله أرجو أن يكون نافعا لكل من يقرأه ورافعا وأن يكون فاتحا للباب لجملة الإخوان والأصحاب وأن يكون فاتحا للباب لجملة الإخوان والأصحاب. أيوة نينا هذا يقل هذا baat la boo xam ne dañ koy faral di jëfandikoo ngir wax nit ki ne ko bàyyil xel ci li may bëgg a wax mi mel ne nga ne attention maanaam defal attention maanaam bàyyil xel lii bëgg a ñëw wala lii may bëgg a wax donte ne hada ci cosaanam ab ismu ishaara la day firi lii xam nga junj koo koy def bëgg nga mu bàyyi ko xel bëgg nga mu bàyyi ci xelam loolu tax hada ñu koy wax jublu ci yëgal ne maanaam bàyyil xel ne wa inna dural al bayaani naka wuri si dur xam-xamu bayaan maanaam masala yi ñuy jàngale ci ilmul bayaan am gim am solo moo tax mu koy nuróole ak wurusu dur muy jamaa yooyu di tàkk dégg nga dural jamaa dorratin mooy xeetu jamaa la nee na masala yooyu nga xam moom ne jàngale ci bayaan nga xam ne daal dama koy dul su ma ko doon nuróole dama koy nuróole ak jamaa wa guraral badii ak jébbi xam-xamu badia wal maani ak xam-xamu maani nee na masala yu am solo ba tey yi ñuy jàng ci ilmul badia ak masala yu am solo yi ñuy jàng ci ilmul maani nga xam ne su ma ko doon nuróole ngir ni mu ràññee ko ak ni mu amee solo dama koy nuróole ak jébbu bi nekk ci fas ni muy rafetale fas wa ak nam cay ràññikoo loolu la wax daa ne masala yooyu masala yi jàngale ci ilmul bayaan nga xam day mel ne jamaa ci fooraay ak masala yi ñuy jàng ci ilmul badi ak maani nga xam ne ñoom it dañuy mel ne jébbu ci ak rafet ak ci ak ràññiku masala yooyu yëpp tuux di danañ gindi ilaa mawaaridin jëm ci ay rootikaay mooy danañ yóbbee ka leen jàng ak ka leen xam ilaa mawaaridin jëm ci ay rootukaay sharifa yu tedd wanu balin ak ay pàcc mooy ay dogit mooy ay pàcc rek badiatin yu yéeme latifa yu sew min ilmi asraari lisaani ci xam sekkerey làkk wa al arabi yi bay ko jug arab wa darki ma ak dab la nga xam ne xussa jaglee leef na làkk arab bihi ci moom min ajabin ci kimtaan li annahu ngir naka moom ilmul balaaga mi nga xam ne moom la ñuy jàngale ci ñetti fànn yooyu ma tudd ka ruuxi day mel ne ak ruux lil i'raabi ñel li arab dégg nga sàmmoonteeg li ngay jàng ci ilmul balaaga daal ni muy jëriñe wax joo xam ne danañ ko li arab te nam mel ak moom mi mel ne wax ju ñu li arab nekk jëmm masalay xam-xam bi nekk ruux nee na noonu la mel te ku nekk xam na ruux ni mu amee solo ci jëmm bu sa nekkee ci dañ koy tuddee aji dund bu sa nekkul ñu tudde ko aji faatu waaw lim julloo wax mooy wax joo xam ne sàmmonte nañoo naxu lu ama am solo la waaye solom soosu ngir mu feeñ ngir ñu jariñoo ko faaw nga sàmmonte ak balaaxa moo tax mu ne waxoo moom ilmul balaaxa li ilmi naxwi ñeel xam-xamu naxu kal lubaa bi day mel ne sellit dégg nga nee na day mel ne la gën a am solo ci naxu daal maanaam moo xam-xamu naxu ni ñu demee day mel ne naxu mooy xollit ji
moom balaaxa di sellit ji xam nga lubaab dañ koy firi sellit waaye mi ngi mel ne orange ji ñu jëfandikoo ñam wi ngay lekk loolu mooy lubaab li ci kaw nag loolu lañu tuddee alqishar mooy xollit yi wala boog nga misaal ko ci banaana xott yi mooy alqishar ñam wu nooy woowu ngay jëfandikoo mooy kii bi mooy lubaab léegi te ku nekk xam na dëgg la xott yi am na ci solo lool ndax bu doon toon ak xott yi doo mën a jëfandikoo ñam bi ndax dana taq dana yàqu ci yoon wi waaye ku nekk xam na ne lee mooy al maqsadul asaasi dëgg waaw lim jubla wax daal mooy wax ji nga xam ne dañ ciy sàmmonteeg naxwu dañ ciy sàmmonteeg masala yi ñuy jàng qawaid yi ñuy jàngale ci naxwu te duñ ci sàmmonteeg qawaid yi ñuy jàngale ci balaaga day mel ne ay xotti kese yoo xam ne amul banaana bu fekkoonte ne nag ba nga sàmmonteeg naxwu ba noppi da nga caa teg nag sàmmonteeg masala yi balaaga loolu moom macha allah day mel ne banaana bu ànd ak ay xottam nga xam ne mooy day mat sëkk kon ba noppi daal di ñoŋ xamal ne nag kenn mënta sàmmonteeg balaaxa lu dul ne da ngaa sàmmonteeg naxwu ba noppi sàmmonteeg naxwu te doo sàmmonteeg balaaxa mën naa nekk waaye sàmmonteeg balaaxa te sàmmonte woo ak naxwu moom mënta nekk loolu dana gën a leer ci kanam ndax dinañ la leeral ne ngir nit ki sàmmonteeg balaaxa faaw mu xam naxwu danañ ko wax ci kanam incha allah loolu diggee woon naa ko ci bi may tàmbali téere bi waxoon naa danañ wax balaaxa xam-xam yi muy laaj ak ay mabaadi'u hada al fann te mooy ilmul balaaxa ci muqaddamatul musannif danaa indi yëpp incha allah dégg nga kon noonu la demee li mu bëgg wax daal ci ñeenti bayt yi moo di ne na nga bàyyi xel te yëg ne ilmul bayaan ak ilmul badii ak ilmul maani ñetti xam-xam yi nga xam ne ñoom la ñuy tuddee ulumul balaaga salaasa xam-xam yu am solo lañ yoo xamee ne danañ yóbbe nit danañ yóbbe ki leen jàng ci ay bërëb yu kawe ci bërëb yu tedd ci mu xam ci sew-sewi waxi arab ak ci sew-sewi làkku arab loo xam ne kudul moom du ko mën a xam waaw dana mën a xam yenn jagle ak yenn kiimtaan yi yàlla jagle làkku arab yoo xam ne kudul moom du ko mën a am nee na nag li tax balaaxa di may ki ko jàng loolu li tax ki jàng balaaxa di mën a am jagle googu di mën a xam sew-sew yooyu ci làkku arab moo di ne naxwu mi gën a siiw li muy am solo bu ma ko doon misaal ak xam-xam bi ñuy jàng de mën na maa wax ne xam-xam bi ñuy jàng moo ko gën a am solo ndax day mel ne xam-xam bi ñuy jàng mooy jëmmi ñamu banaana wi naxwu di xotti yi dëgg la benn mënu see ñàkk nag waaw ndax banaana bañ war a jëlee ca Guinée bu amutoon xott xam nga ne du mën a agsi fii Sénégal waaw waaye ay xott yi kese itam kenn soxlawu ko kon mooy benn mënu see ñàkk rek waaye nag bee moo ëpp solo muy jëmmi ñam wa kadalika kon day mel ne balaaxa moo ëpp solo loolu la jubla wax wala boog nga misaal ko ci baneen wala nga misaal ko ci ne naxwu mooy jëmmu balaaxa mooy ruux gi mooy lii tax muy mën a jariñu dégg nga te ku nekk xam ne ruux ni mu ëppee solo jëmmu nee na waqad daate woona ma mooy sàkku na ci man baadun lenn min atullaabi ci way sàkku xam-xam yi li rajazin jëme ci aw rajaz yahdi woo xam dana gindee ila sawaabi jëm ci njub ga fa jituhu ma dikkal ko bi rajazin ci aw rajaz mufiidin wuy aji am njariñ muhaddabin bur buñ sellal munaqaxin muy lu ñu segg ba tey sadidin wuy aji jub nee na dafa am ñenn nag ci ñi sàkku xam-xam ñoo xamee ne dañoo sàkku ci man ne naa leen defal ab téere naa leen taalifal ab téere ci ulumul balaaga salaasa te mooy maani bayaan badiya dañoo sàkk ci man ma defal leen ci ab téere
téere bu am solo nee na ma andil leen ci téere boo xam ne maa ngi ko way dama ko way ba noppi waye ko ci way nu ñuy wax rajas mooy baxru bi nga xam ne mustafilun juróom-benn yoon lay doon mustafilun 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 nga xam ne ñoom moom lañ baaxoo tëggee téere yi ñuy taalif ci xam-xam yi rajas lañ ko baaxoo defee ñoom nag ñaare boo seetloo atte yi ñuy wax ci rajas duñ ko sàmmonteel bil kulliya ndax li ñu jublu mooy dabtul masail dajale masala yi rek moo tax dañ fex liñ ci gën a sàmmte mooy wësnu bi rek yeneen yi des yëpp nag ñaare boo seetloo duñ ko bàyyi xel bu baax waaw te it loolu des na leen ko nangul ndax lii du pour way wala feeñal ak adabiya waaye dajale masala yi rek lañ ci jublu boo ci bëggoon a feeñal ak adabiya mën naa dem ba yàqal la jëmmi masail yi la gën a ñor aywa mu ne multaqitan ma nekk di aji for min durari talxiisi ci wurusi durri téere boobu di talxiis di téere boo xam ne ki ko def mooy cheikh Jalaluddin Muhammad ibnu Abdirahman al-Quzwini nga xam ne mi ngi gane jamono atum juróom-benn téeméer ak juróom-benn fukk ak juróom-benn 666 génn àddina atum juróom-ñaar téeméer ak fanweer ak juróom-ñeent waaw juróom-ñaar téeméer ak fanweer ak juróom-ñeent muy 739 ci la génn àddina moom Quzwini moomu moo defoon ab téere tuddi ko talxiis junjoon naa ko ci ginnaaw talxiisul miftaax nga xam ne miftaaxu sakkaaki mii mooy yuusufu sakkaaki moo njëkk taalif ab téere tuddi ko miftaaxul ulum moom mii di boroom talxiis nag daal di ñëw daal di xool masala yi ci aju ci ulumul mu def ko ay xaaj yu bari nag yoo xam ne xam-xam yu bari la ci jàngale naxwoog sarfoog lu ne waaye nag xaaj ba ci jëm ci wàllu balaaxa muy ñetteelu xaaj ba moom boroom talxiis muy Quzwini mii nga xam moom laa wax léegi moom la tibb rek daat koy def téere bu beddiku tuddi ko talxiisul miftaax dégg nga wa hakada moom nag ginnaaw bi sharxawaat na ko moom Quzwini mi sharxawaat na ko tuddi ko al idaax fi sharxi talxiisul miftaax wa hakada léegi waaw mi ngi noonu kon nee na multaqitan ma nekk di aji for min durari talxiis ci wurus durri talxiis jawaahiran ay wurus mooy ay jamaa rek ba di ànd taxliis bi aji yéeme ji ak segg nee na waaye nag yi ma fi indi yi ci ëpp masala yu ci ëpp maa ngi koy sukkandikoo ci talxiis mooy téere boobu ma wax léegi nga xam ne Quzwini moo ko def dégg durar yi masala yi ya nekk ca talxiis rek moom lay nuróole ak ay durar kadalika masala yim jëlee ci talxiis andi ko ci téere bi moom lay nuróole ba tey ay ak i jawaahir daan ne jawaahiran maa ngi ca fore ay jawaahir kon macha allah waaye nag dama ko segg setal ko moom set wicc mboole mi nga xam dañ ci daan critiquer borom talxiis yooyu yëpp dama koy bàyyi xel waaw loo tax mu ne selektu sóobu naa maa ab daalam feeñal moom borom talxiis mina tartibi ci toftale ga wa maa alawtu waaye terewuma al juhda farlu ga fi tahdibi ci sellal ga wala al jahda coona ba fi tahdibi ci sellal ga nee na borom talxiis nam tartiba woon téeréem tartib boobu rek laa toppaat ndax damaa gis ne tartibam tartib bu baax la te bi ma ñëwee dama ko caaroy waaye nag teewul nag dinaa segg masaa'il yi yenn yi nga xam ne xëy na i'tiraad nañ ko ci te ma gis ne demewul noonu te ma gis ne daal lañ wax dëgg la mooy moom borom talxiis moo juum yooyu bu ñëwee dama koy segg ba gën koo teg ci yoon dégg nga samaytoo tudd naa ko bil jawharil maknuuni
maa ngi ko tuddee aljawharu jamaa ba almakrun bari buñ denc fii sudufi thalathati ci xooru ñett yi alfununi yay fànn waaw maanaam xam nga jamaa day am lu mel ne aw xoor boo xam ne ci lay nekk jamaa bi ci biir xoor bi lay nekk mooy liy denc jamaa bi loolu ñu tuddee xoor muy sadaf mooy mufrad mi suduf nag di jamaa bi loo tax baytu mën nga ko jànge fii sudufi thalathati alfununi dégg nga ndax dafa jamu ndax dafa athalaatha la wax nga xam ne day mel ne masala yiñ ciy indi mooy jamaa bi fànn yi nag di xoor bi nga xam ne fànn yi ñoom ñoo denc masala yi ñuy bëgg a indi ci téere bi wallahi yàlla rek arjo la yaakaar te moom lay ñaan ay yakuna mu nekk moom téere bi naafi an di aji jëriñ li kulli man ñel képp koo xam ne yaqra'uhu dana ko jàng waraafi an te aji yëkkati ko nee na maa ngi ñaan yàlla téere bi jëriñ képp ku ko jàng te yëkkati képp ku ko jàng wa yakuna ak mu nekk faatixan di aji ubbil lil baabi ñeel buntu ba li jumlatil ixwaani ñeel mboolem mbokki jullit yi wala asxaabi ak àndandooya maa ngi yaakaar ne yàlla itam dana ma dimbale tawfiq xale ma ba téere bi nekk téere boo xam day ubbil buntu bi mboolem mbokki jullit yi nga xam ne lii ak toroxlu da cee am nga xam ne téereem bi da koy jàppi téere bu tàmbali boo xam ne buy ubbile buntu la waaye di téere bu mag boo xam ne bu ñuy jeexalee la insaan loolu itam ak toroxlu la ci moom aji taalif yi waaye yakuna fatihan lil baabi li jumlatil ixwaani wal asxaabi wax nañ ne nag moom mi seetlu nañ ne ku amoon ñaan gu nangu la lu mu masaa ñaan rek dañ koy gis te it wax dëgg yàlla ñun gis nañ ko ne ñaare ku jàng téereem bii daal yàlla dana la defal te jàng ko njàng mu wér ñaare yàlla dan la defal ak ubbiku ci fànn gi waaw loolu moom seetlu nañ ko boo dee jàng uqudul jumaan day yomb lool waaw boo dee jàng yeneen ci dis yëpp day yomb lool waaw loolu moom seetlu nañ ko wax dëgg yàlla kon yàlla na yàlla defal tawfiq rek bañ àggale ko ak jàmm te am ci tawfiq ak ndimbal ak ndam lu kawe njort amin bi barakati al abdil xadim alayhi akbar ridwanillahi taala albaqi alqadim هذا وإن درر البيان وغرر البديع والمعنى